xalaat nag ni ki xel mooy caabi lu nekk mooy caabi lu baax mooy caabi lu bon ci doomu aadama ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi li nga gis bëgg ko te mu xaraam ni nga ko xoolee settantal ko dañu ne laysa fi nazratin wala bi ghayri ta'ammudin harajun xool bi nga ko xool te njëkk teyuloo ko woon amul bàkkaar waaye boo delluwaatee di ko settantal te muy lu xaraama seet ñu di la bindal bàkkaar léegi boo fa jógee di ko xalaat xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jañ di la ko defloo ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ca loo ko gën a xalaat sa xol di ci gën a jëm seytaane di la gën a bëmax jëmee ca moo tax bokk ci tëyee xalaat jaamu yàlla yi jihaad yi gën a màgg xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor la lu rëy la jihaad ci yoonu yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa ñaq ak li nga am lépp def ko jox ko yàlla jaay ko jënde ko àjjana gannaaw nag bokk na ci jihaad ji gën a ci forme bi gën a kawee ci jihaad tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw rawatina kon ci weeru koor nga kon noonu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal ngay settantal maanaa yi soo ko xamee soo ko xamul it ngay settantal baat yi ngay settantal ñi la gën a ragal yàlla ñu farlu ñi ak ni ñu fi jaare woon ngay delloo seen image ak fi ñu jaar la ñu muñ ci ay naqar ak i métit ak i tiis ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd gi ñu dëdd adduna ngay delloo si nañu meloon di ko xalaat ci sa xol ba tey ci forme jaamu yàlla yi la bokk dana yombal itam jihaad ndax suñu borom ki kawte fii mu indi yëpp ci suuf si dafa bëgg nit ñi di ci settantal ngir xam ko moom ngir xam xereñam xam kàttanam xam xam-xamam xam yërmandeem xam man-manam boo ko deful doo ko xam bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët bindal la xel bindal la nopp sàkkal la lamiñ yooyu yëpp nopp bi nga di ci déglu lu baax boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat bañ koo fàttaliku dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax loolu dal di faxas dal di far dal di raxas ragg li sa bët gisoon te bëgguloo ko dana ko raxas image bi dana ko raxas ci bët bi ndax bët bi image bi daf ciy takk nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam mu janloog melaw wi ni nga ko xoolee mel ne photographe lu ñu photo mu janloog moom noonu nga def nag day dal di far image bi ci sa bët far ko ci sa lamiñ bu fekkee ne waxoon nga ca far ko ci sa xol bu fekkee ne xalaatoon nga ca bu fekkee ne nag defuloo ko image booba toog fa beneen ñëw dal ca ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu xol bi day xomaat bu ko defee ak waar dootu ko dégg dootu neex fi moom julli day jafe ci moom dootu ci sawar dootu sawara déglu lu baax déglu po ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex bu fekkente ne nag dama adama bëgg na bu keroog yomal xiyaamee bët bi seedeel ko jox ko martaba bu gën a kawe nopp bi may ko loolu xel mi may ko loolu cër yi may ko loolu benn bu ci nekk daf cay génne asaka ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne suñu borom santaane na ko ca laaj na ca ñu génne ko ca bu fekkee ne nit ki génnewu ko ca bu ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd jamono bi duñu ko may waaye dana dal di doon lu nit ki di rëccu loolu moo tax ñu sant jullit muy settantal li ñuy wax al xifatu wa taysh xifatul aqli ak taysh moo di borom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu lii muy gis buy bëgg dugg ci dara du xalaat la cay mujj du xalaat ndax mën na ko mënu ko du xalaat bu koy def la mu laaj ndax attan na ko du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal ndax njariñ li jar na coono bi wala jaru ko ndax bu peesee ma alayhi wa ma lahu li nga xam ne bu ëllëgee day dalat ci kawam di lor ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal du ko seet lu dul buy dugg rek day dugg bu duggee ci lii jëlewu ci lu dul lu bon itam wala jóge ci seet boppam ndax nit ki waxtu jant say war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi ndax buñ ko natt woon seet li yàqu ak li baax seet li bon ak li baax liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe ndax dana gañe wala day perte bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na bu ëllëgee al mu'minu laa yundaxu fil juhri marratayn la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan matt ko mu di ko ca dellu dugalaat te mooy li mu defoon régler perte ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam yàlla bu régler dana perte te régler gi perte gi mooy bu ngoonee wala mu dem bay tëdd dina seet xolam fan la xolam féete ndax nit ki jëf yi mu doon jëf yépp day taatanu ci xolam
waxtu woo xamee ne nit ki nelaw mu ngi nelaw lana mujj ci xalaatam ndax pas-pas yu baax ndax fàttaliku yu rafet ndax fas yéenee jaamu yàlla bu baax ndax bëgg a baax la wala déet bu yeewoo ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm nit ki yeewu tàyyee julli yeewu ci guddi gi xelam du dem mukk ci yàlla xelam du dem ci dara lu dul xalaati addunaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee ki koy fayu bor mu xam ne daal di kon xolam fees naag lëndëm na wattandi ko loolu bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer